naka noonu lañ ko bàyyi woon ci béréb boo xam ne yàggam fa yàgg tax na béréb bi sàkk ko ba nga xam ne bëggati koo gis waaye nit yàlla dara woon koo sàkk loolu la rek suñu borom baal ko ko daf ko cee nattu daal di fekk loo xam ne mat na fukki junni mellantaan yu gën a soxal sotti ko ko ñëpp di ko mat bu mu xoolee boppam xool xool xam ne man day sama bakkan ma yóbbee nii moo di béréb bii ma sàkk rek suñu borom daal di koy nattoo jàmm ñooñu di ko mat daj ko kap waaye xaram nag moom mu yëkkati loxoom faxas dara wala mu wax dara wala mu tafari ñu benn wala mu def dara ba nga xamee ne toog na ba nga xam ne ak tuuba nag delloon ci yàlla wér na wér boo xam ne bi àgg na ci dayo bi jéggi dayo la dal di way xasida bi nga xam ne moom la tuubee dellu ci yàlla ci la waxee ne nasaxtu bi sukri sikayatan fala askulahu durri fa durri afala nasax naa maanaam wëlbati naa wuutale naa tawat bu ma tawatoon wuutale naa ko sant sa borom du ma tawat mukk mbindeef du ma tawat ci dara lenn lu ma yàlla tegu yàlla itam dàq na sama lor ba sama lor suux na ni jant bi suuxee ni jant bi sooyee moom la wéetal beneen nam ngum ka mislu xaalin juuli fi idamin yulqaalahu lmaau lam yahmum bi idraari nee na ba tey li nga xamee ne gaañu baax yi ñu nga xam ne suuf dañuy nattu seen bopp di seet seen bopp yi ci yàlla fu mu toll ndax bu ñu toogee jox seen bopp yàlla jox seen lépp yàlla bu ñu geesu lu ñuy jëm ci yàlla mën naa am seen xalaat ne ndax bu ma nangam daloon su ma wat ci lu bii du tax ma geesu bon bon ñi nga xam ne noonu la Iblis defoon ak Ayuba yonent yàlla bi alayhi salaatu wasalaam ndax bi nga xam ne Iblis gis na te bokk Ayuba ci asamaan yi juróom-ñaar fu ne malaayika yi di ko tagg ñu bind ko fu nekk mu dem ne suñu borom ci kañaanam muy Iblis noonu doomu aadama dëkk yi bañ ko ne si jóotal ci aadama mu ne suñu borom man di yéemuma Ayuba mu ne ko ndax lan mu ne ko Ayuba bi dafa am alal yëgul métti ci ñàkk yaramam dafa wér amul yëgul tawat kenn di ko du ko naqari kooku kay mu dëkk ci jaabu yàlla bañ a geesu dara mën naa nekk waaye bala ma ko woon a mën a xam mu tawat wala mu ñàkk suñu borom ne ko mën naa la kàttan nga dem seeti Ayuba nga def ko loo mën di tay di topp ci ngelaw loo xam ne ba ñëwee bàyyiwul luy taxaw ci kër Ayuba tabax yi daanu lépp daanu xam nga ne Iblis dafa bari doole de rey njaboot bi yëpp yàq tool yi daal di topp ci doomu aadama waa ko dikk ba ne Ayuba waaw yow di la dal doy na waar bi mu ne ko doy na waar ci yow di waaye man de alhamdulilah rabbil alamin man daal yàlla doy na ma sëkk man ñu yëgu dara ci man mu dellu suñu borom ne ko na nga gisee Ayuba mu ne ko waaw doy na waar waaye nag ñàkk na waaye ba tey mësagul tawat mu ne ko demal boole naa la bu may naa la kàttan Iblis ñëw fekk Ayuba fi nekk muy ëpp yaram bi di ëpp yaram bi sox ci mu di ci ëpp jàngoro bi nekk ba Ayuba yaram bi ne fu nekk mu bët mbir mi xelliku ak deret bi mu xëyee dañ ñu mën a suñ koo jegee ñu jël jëloo ko sànni ko ca àll ba Ayuba nekk fa juróom-ñaari at fu mu toll naan alhamdulilahi rabbil alamin da tax ñu xees yaram yu ba daj bu amee ka sax woo xam ne amul fu mu jàpp ci moom mu fab ko ba teg ko foo xam ne sax nekk ko pour mu lekk ndax nee na xëy na ñoom la suñu borom def muy seen wërsëg kon du ma leen xañ seen wërsëg Ayuba nekk ci loolu juróom-ñaari at ba nga xam ne natt bi jeex na Iblis mënuñu ko dara xam ne mënuñu ko dara ndax suñu borom ne inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan Ayuba yonente la ko yonente bu ñu ko jàppoon rendi ko taal ko ba mu nekk ba nekk kër yi ba nekk dool bu ñu jëlee démb bi ku am bakk ne da nga dégg démb bi naaw naan la ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu nga xam ne kon ñooñu mëneefu leen a càqale ci ngëm Sëñ Tuuba ne naa natt man itam sama tawakkul ci yàlla bu am kilifa boo xam ne mooy nit ci réew mi nekk nit ku doy waar ku naqari dara ba nga xam ne kenn mënu koo jege kenn mënu war a wax ak moom mu daal di taxawal waa ñu ne danaa wax ba àgg ci moom ak li muy def ma dox diggante moom loolu lépp lu waaxoo ba àgg ci kër gi di ko seet ñu ndaw daal di daw dem ñu tubaab bi sëriñ booba kat ñu ñëw ñu ngi di la seet tubaab bi jëmoo ko ne dee yaay def foofu nga xam ne dañ ko bëgg a gis diir bu yàgg doo mën a fexe ba gis ko muy waaxu jëm ci man loolu mun nga ne dal di tëll duñ ko gisee rek dal di sukk sant dal di seet ne sëriñ bi nu waroon a jël dugg mu ne daa bu muy bindee
mu dal di koy jox xadiis bu bari butéelu encre bu mag jox ko ndax lu mu koy dindi bi nga xam ne sëriñ bi nangu na ko bi mu demee suñu borom daal di ne ko lii day warut la yaa ngi leen bañ téewam ñoom di lekk seen alal maanaam di fab di jëriñoo lu ñu moom mu daal di gas ba mu xóot mu sotti ca encre bi léegi yaakaar naa ne lu xew ci géej gi yëpp dana bàyyi bu ñu ko toppee jant bi gën a toog te waxtaane am na leneen loo xam ne mën nañ koo waxtaane te bokk na ci biir ëpp njëriñ kana tax nit ñi yëpp am na solo ndax kilifa yi nasaraan yooyu ak yeneen kilifa yoo xam ne nit ci nit dañu di ko toxal fi ñu toll yàlla xëy leen ci moom ndax suñu borom fiir bi ñu fiir rek digganteem ak mbindeef yi ba du bëgg dara mbindeef di jotee ci ak mbindeef jëm ci yàlla ba àgg fa nga xam ne fa la war a àgg soog a mën a jëflante ak mbindeef yi ñooñu nag lu ñu ko gën a toxal mu gën a sant yàlla lu ñu ko gën a naqaral mu gën a sant yàlla benn bis suñu jullee ñu teg ay bant ba tey ci jum boobu bu ñu ñetteel bi ay bant yooyu nga xam ne moo boo ko gisee xam ne ci jullikaay la suñu ko carte bi dal di ñëw fab bant yëpp sànni jàkka du ci am ci amul islam amul ngëm ñi ngay yàqe waa Sénégal nga bëgg ñëwee yàqe soldat yi lii du fa xew am na góor bu ñu wax ngeen di siise ku doon waar la te ku gëmoon te Tuubaa la nga xamee ne tubaab bi saagaam yaa xasteen ya ak sànni bi nga xam ne moom la sànni bant yooyu la ñu ko déggee di ñëw ne ko dal ci kawam ak li muy kilifa ne ko li ngay nekk jaaduwul du dëgg ci jullikaay bi mu fi defar ci bunt néegam la xatalul yoon xatalul kër jàmbur xatalul suufaf jàmbur li nga def du dëgg man danaa delloo bant yi nam meloon mu ne ko doo ko delloo ñun sëñ Tuubaa duñ ne ñu nekk di xuloo ñoom ñaar tekku saan ba jëm ko di waaj a topp ci loolu nee na ñu dem ba bëgg a songoo nee na am ñu dox seen diggante ba xeexuñu waaye bi ñu woon loolu ñu xeex nee na loolu lépp maa ngi bind nee na boobu ñu ngi toll ci bind xasida bi rabbana axrijna min haadihi l-qaryati zaalimi ahluhaa booba moom la tënk ci xasida bi nga xam ne moom la doon bind ci jamono boobu bi nga xam ne mu ngi toll ci lahu salaatan maxtaraamin bi aalihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahbaa fekk na boobu ñu ngi ñaan suñu borom wërtale ko jàkk bi yaatu mooy jàkkee Njaaréem léegi tey moom nga xam ne moo doon suñu kilifa nasaraan bi ci ba mu dindee bant ya yàlla dogal mu ziyaare sëñ Tuubaa Njaaréem bi ngi sëñ Tuubaa nekkoon na dem wëri jumaa ja mu dem ziyaare jumaa ja mu di ko laaj nañ ko gisee mu wane yéemu bind ko sëñ Tuubaa ne ko xanaa jumaa jooju de kon wuute naa bant yooyu ma tere leen keroog ci bis boobu ba ngay xuloo bu waajo mu dal di yéemu lool mu ne ko loolu moo tax ma ne way al bi masjidi rahba jumaa ji ma ko doon ñaan moo noonu rek naka noonu xew-xew yu bare ci ñu xew ci géej gi ci ñoo xam ne dañ ko doon toxal waa ji nga xam ne bi ñu buddee bant yooyu dafa doon samb bant ci sangukaayam ak ci nga xam ne fa lay tuure ndox ngir rek bëgg koo naqaral te la ko dal ko xanaa ñàkk leen ko dégg mu tumuraan ci fa tumuraan yoo xam ne ci béréb boobu waxtu xoor jot nee na bu fekkoon ne bind ma woon yàlla ilhaamu ma woon may bind weer bu jot ma bind prix yooyu ci arab kon bu waxtu weeru koor ñëwee dina ko xam waaye bind bi ñu koy bind juróomi bi ci tax ñu xam weeru koor bu weeru koor jotee mu woor ba koor bi jeex bis bi mu war a bind bi mu génn dem ci bindale bi nga xam ne moo ne ci digg kër ci digg ba dëkk bi nga xam ne ku war a julli ci lay jullee muy xaar ndax du ñàkk kenn ku war a ñëw julli gisul kenn bi nga xam ne waxtu jot na ba nga xam ne bu ñëwee rek day yeeye mu daal di tàmbalee kabar ñaari xale yu jigéen yoo xam ne àgg ak julli ci mag waaye jege nañ ko ñëw di ko seetaan dikk ba taxaw gis ko bu ne bu ne allahu akbar tàmbalee jàng ñu daan ci xaqtaay ree ba mu neex leen nee na waxtu mu ne allahu akbar rek ñu ñëw ko ree ba ma sëlmal nee na bu ma sëlmalee nag suñu borom woor naa sa koor bi ba mu jeex aw ma lu ma def asaka bu ma amoon asaka bu ma gis ku ma ko jox ndax gisuma kenn ku ci laa ilaha illallah ci bërëb bi ñu gàmm ga nga xam ne
amul lu mu gàmmoo genn ganaar rek la ko yàlla wërsëgale ba mu rendee ganaar ga seet jullit bu mu ko jox gisu ko ñu tegtal ko soldat bu tudd Momadou mu dem ba ca quartier la di laajte ba gis soldat ba jox ko xam ne gàmm boobu ak gàmm bi nga xam ne xamoon ñoom ñaatee la gàmmoom ci léeréem ñooy nangami nag xamee leen bu ci nekk xamuñ ko gën a suuf nee na benn bis xëy naa bëgg a tàmbali liggéey ñu ciy tagg yi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaram ngi di metti boo xam ne mën nga ko wax mën nga fexe ba jóg mu dégg benn tubaab boo xam ne mu ngi xàqataay di ree teg ñu digam nee na ma laaj ne suñu borom bi nga xam ne jigéen nga sa jaam ñi nangu ñuy bañ ma bokk ci nangu ñu nangu jaam boobu ñu di xàqataay bokk ci bañ ñu indi ma fii nga may leen kàttan ñu di ma sox soxal di ma naqaral di ma tumuranteel lu nekk ñu def ma ko may liggéeyal sa soppee bi sa yorante bi sa sama yaram bi tawat téye ko maa ngi lay ñaan nga jindi tawat jooju ba ma mën a liggéeyal yorante bi nga teg ko koo koy xàqataay suñ koy waxee rek dégg waajo bi waxoo ñu teg ci baat bi yaa benn bis jaaxle na xam nga ñoom xam nañu xam-xam bu nekk mu xam ci xam bi mu xam-xam yëpp ba xam mu tëdd mu xam ne yaramu doomu aadama dana laajte ndawal ñu yàq ñu jëm nee na buñ la fexe ba am loo xam ne nii dana ko ci mën a jëfandikoo am na nag li ñuy tuddee boîte sardine yi nga xam ne ay boîte la yoo xam ne day def ay jën yu ndaw mu war a jëfandiku ci jën wala yàpp ñu daal di ci jënd benn bi nga xam ne daal di ne ko biñ ko laalee lam tey laal yu néew la daal di raxasoo jënd lépp lu yaakaar dañ ci xaj ñu ko bi nga xam ne mu def ko bi nga xam ne nag xam na xalima bi ba set këy bi ba sëpp bëgg a bind ñu ne ko ñun fu la gën a ñu gën a nabi aw yàq ñu ñun wala ñu xëy lakum nee na kàddu gi jóge asamaan mel ni yet bu dal nee na ma dal di xam dëkk ni nee na keroog laa dal di jaayante ak sama borom ne dootuma def sax jën wu mag waxuma laa bu ndaw waaye jaayante boobu mu jaayante suñu borom te ëllëg taw la te gannaaw ëllëg te mbooleem ay dongo yu bari yoo xam ne dañoo ñëw ci yaay ko ku nekk indi am xar jox ko yàlla fayee ko jën yooyu mu xam ne moom la jaayanteel mais itam naka noonu ci béréb boobu bu ñu ci nekkee nga xam ne làgg yi ci nekk nga xam ne dañ leen a fonk suñu ko soldat yi daf leen di boole ay xale ñu am xale yoo xam ne seen i boole ne di leen raxasal di leen tuuri di leen liggéey daal benn bi ne ko bi ne ko boo jël daal ci xale yooyu mën nañu ko féetale kenn mu ngi la topp tool seen taw nee na bi nga xam ne indi nañ ko bi ñu ko jugee xëy ko xet yoo xam ne daf koo daal di dàq nangu la ñu dege ko naka noonu benn bi mu seetlu dellu ci boromam seet suñu borom ni mu digle ak ni mu tere ak li nga xam ne suñu borom nee na ma xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun jaamu gi mu jaamu borom ak sër gi mu sër ci borom ak yeneen nit ñi nga xam ne dañu suñu borom dafa dogal nit ci wax loolu mu gis ne am na hadis bu ne jaam bu nekk jinn am nga ñaari kër ca àjjana ak kër ca safara mu fax woo xam ne da ngaa jaamu yàlla ba war a dem àjjana bu keroog bala ngay dugg àjjana daa ngi doon sa kër doon sa safara ne la gis nga kër bii kat moo doon sa kër boo jaamu woon yàlla boo waree dem safara itam daañu la woon sa kër bi nga amoon ca àjjana ne la boo jaamoon yàlla fee ngay dugg moo doon sa kër ci àjjana mu ne suñu borom gannaaw loolu def la ko te yaa ngi indi fii maa ngi murante maa ngi liggéey gaa yi nga xam ne bëgguñu yàlla bëgguñu yeneen te duñu jaamu yàlla te dañuy gàllankoor képp ku bëgg a jëm ci yàlla maa ngi lay ñaan seen kër yële leen sàkkaloon xam nga naaw mu doon see mu doon loo ko borom ngir bi yëpp mu doon seen ngir doon seen ngir dëkk bi nga xamee ne jox njëkk nañ ko jox wirdu Xaadir xam ngeen ne farsaar lañ ko joxe wirdu boppam baaxul naaxul àggul foofu bi nga xamee ne nee na àgg na ci suñu borom tabaraka wa taala billahi qad wasaltu inda galwa wasala ne amay jurul balwa ba nga xam ne li mu waroon a liggéey boromam lépp liggéey na ko ba war a dellu si bu mu dellu see ci réew mi ñi nga xam ne dañoo séenu woon bu dee du ñëw mu neex leen lool ak ñi nga xam ne dañoo séenu woon bu dellu see fekk tubaab yi bind na woon ci moom mu mel ne nit ñi ñi nga xam ne xataloon na leen ndax lu ko yàlla defal te defalu leen ko bi mu dellu see ñooña seenu noonu gën a tar gën a metti ci wet bu nekk rek ñu gis ne moom ci boppam yokku na yokk boo xam ne kenn mënu koo wax naka noonu itam ñu ànd ak moom àgg nañu foo xam ne itam doy na koy añaan ak añaan ñoom itam ñu daal di gën a dellu ci rooxale bi ñu daan rooxale rek ak yàq bi ñu daan yàq dellu digganteem ak tubaab yi digganteem ak seen sëriñ si digganteem ak mbokk yi digganteem ñëpp ba loolu àgg ci kilifa boo xam ne fee mu nekk
ci saahir tubaab yi moom lañ fa teg dem ba dugal ci seen bopp ne leen denc na ay gànnaay ay satala ci poudre bu nekk ba pare na pour jóg satal jiyaar ba kooka am ñu jiital ko tofal ko mbooloo moo xam ne dañu amee seen i gànnaay du ñu yëglu ñëw dagg sàkket yi ba ak si visite kër ga seet ba xam ne loolu mu wax dëgg wala déet fekk na itam booba gannaaw sëñ bi ñi nga xam ne amee nañ ko ñu ndax xam ko ñëpp bari nañu ñu tubaab seen bopp ñoom ci seen bopp am sikki sàkk ca la kooka saxal tax ñu yebal kilifa yi woon ci réew mi di kilifa yi nit ñi yëpp ñu ànd ca mbooloo moomale ngir seede ngir ñu mën a saxal ndax xam nañ ne waaye jooju di fexe loolu mën naa wut ay gànnaay dugal ko fa ba noppi guddi wala waxtu mu doon ba noppi ñooñu ñu mën a leen lii laa ñu leen wax. bi nga xam ne nag kilifa yooyu ànd ak ñoom ñëpp nga xam ne ñun ñëpp pas-pas bu rafet lañ am ci sëñ Tuubaa rawatina buur Sine Kumba Ndoofeen bi ñu ñëwee seet kër ga gisuñu fa dara ñu am ca toroxte ak naqar yoo xam ne lu doy waar la waaye teewul bi nga xam ne dañu di saxal ay fen di ràbb ay yàq di dox di dem ak dikk seen xol gën a metti ñoom kilifa yi adduna yi ndax faale bi ngeen ñàkk a faale ngir topp sëñ Tuubaa faale ci du moom ak wëlbati ko ñëpp jëm ci yàlla jublootu ñu kenn koo xam ne kii mbir mu adduna nga amee ak nan man mën a demee ñu am sikki sàkka ci liñ leen wax ba dafa ne dana Sidiya Cheikh Baba wane ne ñu leen du yëngal dara mosu leen yëngal dara mi ngeen ñaari woon njort ci moom ba jëlee ko fi ba yóbbu ko te mosu leen a gis lenn lu wane ne dana jaamaarloo ak yéen loola ba léegi lu ko raw a nekk ci moom ndax fekk na ñoom seen ay na secret yu bari bu gisee mbooloo muy jébbalu si dañu cay boole nit koo xam ne day mel ne ñoom ci lépp nga xam ne ci seen biir tay bii dañ koy jëlee ci biir mbokk yi daal bu ñëwee waxtu wu nekk bu fekkente ne sëñ bi waar na leen ba yéegi leen daf naan ne ñëpp dañuy waaye diw naa na toog bu ko defee diw moomu bu demee mu ne ñëpp ci loxoom ne ko soo demee nga ne kër yónni na la wóor ne sama digganteeg ñoom mu ngi mel ne penkook sowu li ñu bëgg di ko wut bëgguma ca dara li ñu ma fiire yaakaar ne moom lay bëgguma ca dara li ma bëgg di ko wut it xamuñu ko bëgguñu ko bu ko defee kooka day lox di lox ba defe ne dara dana ko jot waxtu mu demee fu mu jaar rapport yi buñ ko jàngee keneen dootu bëgg a ñëwati waaye teewul ba ñuy seet ne leen ñu naxat léegi dama ne mel noonu muy doxee noonu ba nga xam ne boo seetee administrateur bi nekkoon Njaaréem ak bi nekkoon Gabon seen rapport da nga si gis yi ba day kéemaan waaye yëpp teewul tubaab moom lenn lañu bëgg moom la ñu xool mooy àdduna te lépp lu leen ko mën a yàqal lu mu mën a doon rek lu mën daañu ko def ngir xonk loola ne loolu dañuy ba biñ ne Cheikh Sidiya kon yow mi mën a gàddu loolu danañ ko war a warlu mën leen waaw bu ngeen ko indee danaa ko warlu ah loolu moo doon gannaaw yàlla ak yonent bi sababa suñ bi dem gànnaar ba mu demee gànnaar itam dégg ngeen xew-xew bu toxu yi doon toxu nga xam ne arab naar yi dañu meloon ne arab yi nga xam ne seen jur bi mooy seen alal mooy seen lépp gëneen yi leen bi ak xar yi moom la ñuy waddoo ah seen xayma garkelle yi ñuy def ci xaraw googu lañ koy rabbe meew mi la ñuy dundee ah yàq itam moom la ñuy lekk tax na fépp koo xam ne am na ñax dañuy taxu dem samp fa seen i xayma nekk fa bu ñax ma jeexee ñu dem feneen bi nga xamee ne nag taxu yaa ngi bari ci wenn weer ji di ci taxu ah bi nga xamee ne di wax na Sëñ Tuubaa dañuy waaj a taxoo ci jëm béréb sàngam daal di def istishaad ci béykat yoo xam ne arab yi xam na ko wala falaw muxtal xiyaar lama staraqna walakin ñu ko waxati ولكن لا خيار مع الزمان فلو نقطة الخيار لما افترقنا ولكن لا خيار مع الزمان sëñ bi daal di ne ko لا خيار مع الحشيش ñu daal di leer maanaam ni shaayir bi wax ne ko su fekkoonte ne yàlla daf ñuy tànn loo nu mën a tànn li mu gën a kon du ma tàqali ko yow mukk waaye nag jamono moom kenn mënu cee tànn jamono mën na lay indi bu mu Cheikh Sidé dafee istishaad ci bayt woowu sëñ bi ne ko laa xiyaara ma al xasiis maanaam ñax mu seen kii daal da amu leen xiyaara ndax seen ñax mi kay bu daal di ree xam ne loolu bu tànk la boo xam ne daf ko reeloo ngir ci la takriban laqal bi mu del loolu nag tax bi nga xamee ne sëñ bi bañ na ne def doon ndax ñoo xam tubaab yi woo ko wala ñu war a dem tam lu mu ci mën a doon rek day déglu ndigalal boromam balay dem loolu tax na mu amoon ay xew-xew yu bari ak tubaab yi la wax koo xamee ne nee nañ ko na dem bërëb sàngam wala na ñëw
nekk ndigalal boromam dañuy jàpp ne bañ na bu ko defee ñu yebale ci ay esprit ki soldat histoire yu bari nit ñi sonn lool ba mu jigi bi nga xam ne nang nañ loolu waxtu woo xamee ne xam nañ ne sëñ bi nam na dara dañuy dikk waxante ak moom ñaan ko ba mu nangu loolal bu ko defee bu ñu ñëwee juutu ndag ndax mayoon na ko ay njabootam ak waa kër ak mbokk yi ba noppi bu ko defee loola mu daal di koy doxal seen coono yooyu ñu si daan am ñàkk daal cee ñàkk am loolu xew na ci gànnaar ba ay am na ay xew-xew diggante mag Cheikh Touré bari na yoo xam ne sax mënuñu ko waxtaane fii waaye bi nga xamee ne mu ngi demaat gànnaar xam leen na ne dem bii muy dem gànnaar ñëwata naag dem ba mu demoon bu njëkk ci Gabon ndax bi muy dem Gabon dafa doon liggéeyal yonent bi am na lu mu bëggoon te mënu koo am te ñàkk ko ñu ma waxoon sànq mel na ci moom ne xeej buñ lay dëgg te lii nag am na la mujj woon ba noppi ma ngay jëmati gànnaar waaye bokku nag koo xam ne kii da ngaa ñàkk lool mënuloo koo ñàkk am nga di ko wuti moo tax mu daal ne man daan na sayri ribba ama ak sasi misla masiri rasa ama jeesasi nee na kooku xabata kawnuhu jahulan umra bal huwa tatyibul ali ni umra nee na tukkiwaatu ñaareel bi mu jëmee gànnaar ay bànneex ñu ko fa suñu borom xaroo ak may ñu ko fay may ak kawteef ñu ko fay won may di ko xamal ci boppam loo xam ne defal na ko te mosu koo defal te du ko defalati loolu moo tax bi yoon mu nga jógee woon Mbàkke Bari bisu samedi juróom fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar bi ci weeru gàmmu nga jógee Daaru Manaan bi fukki fan ak juróom-ñeent xam ngeen bu njëkk ba fukki fan ak juróom-ñett la woon ba tey muy samedi bis ba mu xam ne ci la jóge woon Mbàkke Bari jëm ci géej gi booba di woon jeesu si bii muy aksasi atum junne ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ak benn ci gannaaw bi nga xamee ne nasaraan bi bindante naan moom ay leetar yu bari yu ñu tontane yónnente ay ndaw ay tonti ndaw yu bëree bëri bi mu demee nag dëkk bu ñuy wax Sarsara la gisaat yonent bi ci boppam jahran boo xam ne fii bi Sayyidina Jibril yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu sato wëddu naa xuus jox ko nga xam ne sëñ bi xam leen na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox ci loxoom bind ko ak xalima wëddu maxuus te dañ soxna yi am ci ñoo xam ne loolu jaaxal na leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa nekk ca Madina te génn àddina di dellu si di jëf leen fekkub jaam mu topp leen ci sharia rek ci zahir bañ a wax baatin ba وقيل إن جبرائيل يحضر من مات مؤمنا وقوم ذكروا كفروا مجيئه بعد رسول الله والحق أن ليس له تنائب الجلال السيوطي الإمام جلال الدين السيوطي وأخنا كتير بمسد تنوير الحلق بإمكان رؤية جبرائيل والملك نيران النبي صلى الله عليه وسلم المفتوح عليه دنا جسنت موم جهرا لن ko waral mu di seen ko réere mbirum alamul malakut ndax alamul mulk bi ñu nekk ñun ñëppam di ci xiyaas leneen lu dul moom te nag li nga xam nga di ko xiyaase loo xamul man tax nanguwul ko ndax alam bi ñu nekk di alamul mulk bu ci jógee dem ci alamul malakut xawaay bi ñu xamoon fi yëpp day soppi ko leneen ay dikk ndax foofa la ruux dëkk te melo ruux bokk na ci mën a la nekk ci biir bërëb nekk ca bee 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 da ngeen ñu ne Tijaan yi Cheikh Ahmed Tidiane Abdoulaye mu nee na bu ñu lalee mbiraanu ñëpp du mu yonent bi day teew sallallahu alayhi wa sallam ñoom du ñu ko gis waaye nee dana teew bu fekkee ne kon lal dañu malaanu ngir di ca Ndar lal ko ci Dakar lal ko ca Conakry lal ko ca Makka yonent bi dana teewandoo fépp
dañu ne jaam bu nekk ñaari malaayika yi ñu ngi ci sa mbagg yi ñaari malaayika kese jaam bu ne ñu ngi taxaw ci sa mbagg muy raqib ak ati Jibril ñu ne malakul mawti bu fekkoon ne fa gën a sori ci sow yi ab xare dafa am nit ñi di dee par milliers fa gën a sori ci penku guerre am fa ñu ñaari guerre yi amandoo ci benn jamono nit ñi di dee fii di dee fa par milliers Israël mel na malaaka rek mu di malakul mawti mooy fekk ci ruux yooyu yëpp nga xam ne kon teew na fee teew na fee teew na feneen teew na feneen rawatina nag rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te naka noonu da wa kummalul awliya yëpp noonu lañu mel nga xam ne kenn ku bokk ci kummalul awliya yi sa téeméeri millions yi taalibe benn fasinu bët bu nekk ci dundu jamono ji mën nga nemmi ko xol kenn ku nekk ci ñoom junni yoon loolu jamono bi daf ko mayewul waaye dikk ne ci mi'raj laylatul isra wal mi'raj wala maa uy di ci téere yi ci ñi nga xam ne duñu maftuuxoon alayhi di ci werante ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ruuxam rek a demoon waaye yaramam demul woon ak naan ndax gént la woon gu yàlla dëggal wala moom ci boppam ak jëmmam moo demoon bu fekkonte ne loolu mooy mawdu conférence bi mën nañ cee waxtaanu yaatu yi day waar dégg nga waaye pour li dëggal rek ne maftuux alayhi ci boppam moom loolu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ko yomba ndax waxtu wu nekk waxtu wu amee lënt mën a di daal di geesu seen gannaaw wala ñu xool seen ndeyjoor wala seen càmmoñ wala seen kanam laaj ko mu tontu leen ci saa bu nga xam ne nag kon fekk kon sëñ Tuuba ñetti bi yooyu muy Qaadiriya Chaaziliya Tijaani yëpp suñu borom jox na ko bi wasitati Jibril mu doon na borom mbir yooyu yëpp kenn ku ci nekk tànn jëfandikoo ci sa ngir na nga ca doon jëfandikoo tax na ku daan ñëw di jël ci moom di jëblu ci moom wird woo amee daf naa la nga garde ko nga amee wird woo jiwee waaye ci yéene ci moom nga ko jëlee loolu bu loolu ñëwee mu am wird boppam mi nga xam ne mooy maxuus mu jëlee mu joxe ko sarsaara ci tukki ñaareel boobu mu demoon gànnaar loolu moo waral sëñ bi bu sant boroomam di xamal ni yoo xam tam war a jëriñ ne leen yaqul kama faaqa bihi Jilaani alayhi ridwaanu wa li a'laami suñu borom jox nga ma la si Abdul Qadir Jilaani amoon ba kawe doomu aadama yi léegi yaqut ma bihi Abul Hasan faaqa bi xidmati nabi Abil Hasan wammatal nga ba teg sama loxo la nga xam ne si Abu Azim Chazili amoon na ko ba kawe góor ñi tamam tala bima bihi Tijaani faaqa wa kunta li bil marjaani mottali la nga ma ko li nga xam ne moom la si Ahmad Tijaani amoon ba kawe ko dul moom yaqut ma zahzaha anni danas surtout xadim al Mustafa misla Anas wammatal nga ma ba teg sama loxo loo xam ne ku ko amee dootoo am benn dàq dootoo am benn tilim ci saahir ak baatin doo mujj di liggéeyal yonent bi na Seydina Anas ibn Malik daan liggéeyal yonent bi amee daraja jooje malaktani wa qultali ihsana wastu fi madhi nabi hassana moom loo nga ma moom nga wammatal ma bépp rafetal ma doon ci tagg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma doon Hassan ibn Sabit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax inna ruuhal qudsi la yu'ayyidu Hassana ma kaafaha an-nabiyyu Hassan ibn Sabit moomu la ruuhul qudsi daf ko daan dëgëral di ko ilham di ko xamal li mu wax di ko gàgganti muy tontul yonent bi soaraaw maanaam poète yi nga xam ne ñoo daan dal ci koom di ko ŋàññi ñun Sëriñ Tuubaa nee na lañ amee woon boole nañ ko jox ko Anas mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba siigi ko ba am ci daraja yi keneen musula am Hassan ibn Sabit bi nga xam ne way na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yonent bi ne ruuhul qudus daf koy dëgëral nee na doon loona ko ba mu amee la mu amee woon gannaaw bi ñu booleel ko ci wirdam nag nga xam ne xëy na waxtaane ko bu nu ko jamono bi mayee mu ne ci kanam bu ñu koy jox ñu di sax saar woowu ba tey nga xam ne weeru koor la woon mu wër la ne nee ñu wirdu Qaadir ak wirdu Tijaani ak wirdu Chaazili benn bu ci nekk benn baata ca nekk boo xam ne moo amee secret ba ni nga xamee ne
benn guddi muy guddi Laylatul Qadr moo amee sekkarat shahru Ramadan weeru koor nit nga xam ne ajjuma ni bis bi màggee saa si ko waral noonu la nëbboo ci biir saa si mu ne loolu lépp boole nañ ko jox ko defal ko ci biir wirdul maxuud ba noppi boole sa leneen di nekkul woon ci wirdu yooyu le moo tax mu ne ila siwaaya durruka cheytaani maa lahuma alayya min sultaani kooku xew-xew kuntu muhsin bi ñu daan wax xamaat moo ko waraloon ci waa jooju nga xam ne tubaab yi ñoo ko defoon bés maanaam ñoo ko yebaloon mu ñëw mel ne ku jébbalu ànd ak taalibe yi sëriñ bi sako ñetti béy yoo xam ne fu mu toll di ko woy di ko yuuxu ca kaw bi benn bis mu dem nag ba xam ne jàpp ne tey jii daal li nga xam ne moo ko taxoon a jóg mën na koo àggale tey moo di fexe dal ci kaw sëriñ bi génne ko àdduna mu ngi amoo woon benn paaka boo jaasi yoo xam ne bii jaasi bii malax bi doy waar la mu jëkk ba nga xam ne sëriñ bi ñeet na mu daal di bàyyi ba guddi lëndëm di taw mu daal di futti ko ba set wecc na ko ndeyam jëre woon dara waru ko mu daal di fab jaasi jë mu det moomul sax jaasi dafa dikk fekk dugg fi bërëb bi sëñ bi nekk mu fekk fi mu xam fi sëñ bi daan nekk jaasi mu daal di wécc ci jaasi jë bocc ko waaxu ko fekk bi nga xamee ne rom na am na koo xam ne dafa doon jàng alquran bi ñu ko rombee rek xolam ñaaw na ñi nga xamee ne noonu la waa ji nga xam ne dafa jóge woon Madinatul Munawwara dafa jóge woon Makka te ne dafa bëgg a rey si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ne moom daal rey ji ñu ko fas yéene rey dafa xalaat ne daal ñu ko rey te buñ ko reyee am na njaboot yoo xam ne dañuy tumuraanke te am ku ne ko warlul naa la ne sa njaboot yi duñu tumuraanke maa leen di jox lépp luñ soxla dinaa leen la ma lekk sama njaboot boo demee buñ la reyee itam ba nga xam ne fasant nañ loolu mu jóge fa Makka daal di ñëw bu ñëwee Madina fekk mu ngi ràngoo jaaseen mu daal ne dafa soxla yonent bi dafa bëgg a tuub bi nga xamee Sidna Omar ne ko jàkk amul yaakaar ci moom am ñaaw njort ci moom topp ko bu ñu ko toppee ba ak si daal ne kii wóoru ma ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam na ngeen ko topp bu jege bu leen ko may dara fuñ ci bi nga xamee ne waa ji agsi na ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam xool ko daal di xam ne war a ngi ci kanamam dal ne ko mu ne indi mu ne ko damay jébbalu si mu ne ko déedéet la nga wax ak diw ba mu wax la nangam nga ñëw fas ma yéene mu daal di commencé lox ba jeex si di wadd ko mu ne noonu itam noonu la nga xam ne noonu la ki doon jàng alxuraan di ko waajoo ji rombee noonu la xolam ñaawee ñu xol Sidna Omar daal amoon ñaaw ci waajoo yi nga xam ne mooy jëm ci woon ci yonent bi kooku itam bi mu agsee bi mu boccee jaasi ji day xàcc bi muy tàmbali dóor jaasi ji daal di wékku ci tànk bi naka noonu gaa booba nag gaa yi nga xam ne ñoo ko topp si woon ca bañ leen ko yëgalee ñu daal ak si takasu ko xàcc wul yoonu ñaareel pour dóoraat ñu daal bi nga xam ne tàmbali nañ koo dóor sëriñ bi daal di jóg teqali koog nit ñi mu daal di ko booleeg ñaari gaay ne ko poste tubaab bu si gën a jege nañ ko yóbbu ba àggale ko fa wane ne daal ñooñu ñoo ko yebaloon ndax boo ko defalul taali bi daañu ko rey ñu bokk tuuti moom gin la ñoom mooy ki ñuy wax xoma nga xam ne Sëriñ Tuubaa ci diggante boobu mu nekkee gànnaar xam ngeen naar ñu ñaw lañu ñu bari xam-xam lañu ñu ci diine lañu ñu topp xam-xam lañu ñu mën a dingat lañu waaye ñu xam yoonu tasawuf lañu ñu xam nitu yàlla lañu dañu ñu nag di ko def ixtibaar maanaam di ko nattu di ko seet waaye am na ci ñoo xam ne suñu borom dafa leen dal di gaaw a yee ñu dal di gaaw a xam mbiri Sëriñ Tuubaa ku ñu xam ne ñu di ko wax Alhaji Muhammad ibnu Aba wala Muhammad ibnu Ahmad ibnu Baddi nekk li ne baayam Ahmad ibnu Baddi waxoon na Sëriñ Tuubaa benn daf ko bind ci leetar kii ka moo doon nekk li fàtte jaawale wala daf ko koo wax ñii ci gémmiñam ne ko man Tijaan laa dama bëgg nga nuyul ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fay ma nga jottali ma ak xayam nga nuyul ma si Ahmad Tijaan yi ba mu fay ma nga jottali ma ak xayam ni ma fay na la ba nga xam ne wax na ko ko Sëriñ Tuubaa dal di wëlbatiku ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fay na la nee na nangam ak nangam Cheikh Ahmad Tijaan yi fay na la nee na nangam ak nangam xamal ko maqaama moo xam ne Cheikh Ahmad Tijaan yi fangul na ko moom Tijaan boobu ci barke sëriñ bi moom Ahmad ibnu Baddi moomu waxtu bi nga xam ne ni mu ngi waaj a génn àdduna ndax ko amoon ngërëmal Sëriñ Tuubaa la Sëriñ Tuubaa dafa dal di yónni mbooloo te fekk dara jotagu ko mbooloo bi nga xam ne ñoo koy sang ñoo koy jullee ba noppi jaar ko waa këram bi nga xam ne ni ñu ngi dem bu ñu accès ba nuyoo góor gi daal di gaañu
ñu wan na ni ñoom sëñ Tuubaa ñu yebaloon ñu dal di denc ko ba noppi dal di jaal ñooñe sëñ Tuubaa joxaal na leen xasida bi nga xam ne ci la wanee ne Ruuhul Qudus moomu ñu wax ne day dëgër Seydina Xasan ibnu Saabit wàcc na ngir deewu jëmm jooju di ko bëggal ngir ngërëmal sëñ Tuubaa li mu amoon ñi nga xam ne noonu la ko suñu borom fonk ak xéewal yi ñu koy xaroo ak daraja ja ko sa borom jox ci àllaaxira sëñ Tuubaa ci jamono bi nga xam ne itam jóge na fa gànnaar parce que xew-xew bu mag boo xam ne am na fa ba jaaxal waa gànnaar moo doon am na fa ay borom xam-xam yoo xam ne Tijaan lañu ñu ngi aj ci Cheikh Ahmed Tidiane yi ñu ngi yër ci waxi Cheikh Ahmed Tidiane yi da inna allaha maana suñu borom wax bu mu wax ne mu ngi ko ànd ak bindeef yi maanaam wax jooju na nga xam ne ñoom moom lañ ci dégg ci ne noonu la Cheikh Ahmed Tidiane waxee ñu wax ko borom xam-xam boobu ñu xam moom Abu Bakrin ibnul Kawri nettali loolu la buñ ko déggee beneen sharif boo xam ne moom itam borom xam-xam la dal di am lu mu teg ci waxin woowu ci maanaam almaiya bi nga xam ne almaiya boobu si dégg gi lënt na leen ñu ne lii kat moom la Limaamul Xasaali yi wax ku wax lu bokkul ak loolu ñu nga wax nekkul noonu ñu ne déet ci Limaamu Sanusi itam lii la wax ñu ne déedéet Limaamu Sanusi ak Limaamul Xasaali yi ñoo bokk wax ñu ne déedéet ñu ne Cheikh Ahmed Tidiane yi li mu wax kon wuute naa ñii ñii ne ñu ne déedéet wuutewul ak ñoom lii la wax loolu bi nga xam ne jaaxal na leen te werante yu bari bind nañu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu di ko laaj lan moo xam mooy li nga xam ne moo ci la jaam ñi war a jàpp ci diggante mbir moomu la mu daal ne ci leetar bi nga xam ne moom la bind gannaaw ba mu sant yàlla julli ci yonante bi tàmbalee ci turu yàlla ne salaatan tunabbihu biha kullu man nazara fi hada alxatti إنه تعالى معنا معية تليق به سبحانه لا معية تدرك بالعقل وإنه تبارك وتعالى قرب منا قربا لا كما يليق به لا قربا يدرك بالعقل وأن علمه تعالى كجميع صفاته مقدسة فذاته لا تفارق صفاته تعالى وأن كلام الشيخ السنوسي صحيح وكلام الشيخ أحمد التيجاني صحيح وكلام الغزالي صحيح نزلوا به يعني الإمام السنوسي والإمام أبو بكر نزلوا منازلهم العامة لكي لا يهلكوا وأن كلام الشيخ التيجاني عليه رضوان لم يخالفهم يعني لم يخالف كلام الغزالي ولا كلام السنوسي وإنما يقوله المنتسبون إليه حتى جرت إليه العداوة فهو جهل mu daal di xam ne gannaaw bu mu jullee ci yonent bi fekk mu sant yàlla tàmbalee si turu yàlla ba noppi mu xam le ne mbir mu mag xew na ci seen werante boobu ngeen werante ndax li leer moo di ne Cheikh Ahmed Tidiane ni mu wax noonu la wax xutbu xawsu yi niroowul ak wax ulamaaw yi waaye li ñuy wax lenn la ñi nga xam ne noonu la ko waxee li mu wax wuutewul ak waxi Xasaali yi wuutewul ak waxi Limaamu Sanusi li ciy tekkal bi ma tàmbalee di bind lettre bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na fi man ne ma waxi Cheikh Ahmed Tidiane ak waxi Limaamu Xasaali ak waxi Limaamu Sanusi yi wuutewuñu benn yoon ñi ci def ñaari wuute ak ñàkk a dégg seen i wax di jaxase mu ne nag mu daal di bind ne ak sàngam mooy ama suhinna bi karam loo Abu Bakar wul di fatan ak Ibnu Kawri xam ngeen a alko waaye suñu borom jéggal na leen ci at mii ndax lu tax ngeen doon bëgg a alko kii dafa déggul waxi Cheikh Ahmed Tidiane mu wëlbati ko waxee ko neneen wëlbati boobu mu wëlbati waxi Cheikh Ahmed Tidiane ba coow li am ci moo ko xaw a alak kii itam ñàkk a dégg waxi Cheikh Ahmed Tidiane ji nga ñàkk a dégg waxi Cheikh Ahmed Tidiane nga tontu ca loo xam ne ñàkk teggin la ci xadratu Cheikh Ahmed Tidiane moo la xaw a alak waaye jéggal nañu ñun ñaar ñëpp ci at mi amu sa finaan kan ma bind na leen keneen ne ko ku bokkul ci ñaar ñi werante woon
ñu ko yow ñu de bokk nga ci ñu xaw a alku ndax ci werante yi nga duggoon li gën a yell ci amat naa si moo di nañu topp nañu xam ndigal yi ak tere yi topp ndigal yi wattandiku tere yi moo ko njëriñ moo gën a mucc ndax jëmmi suñu borom tabaraka wa taala mel na xel mënu la xalaat na mu mel wala na muy defee lenn wala na mu nekk ci lenn te xutbul xaw si seen wax ni mu demee ulama ñoom ni ñu demee ulama yi mu ngi demee ni wala yi demee yonent yi kon xutbul xaw si la ñuy wax amatu naa si mënu koo xam ulama yi sax mënuñu koo xam na ngeen jéem a ittewoo mucc ci kaw topp ndigal wattandi ko li ñuy tere te ngeen bañ a dugg fu ngeen xajul ndax mbirum suñu borom ku dul maftuux alayhi war a ñëw ci dugg yellu loolu teg te xam nga nee na xam-xam Sëñ Tuubaa ni mu béyee waar li tax mu daan tere ku firi alquran ndax xam gu mu xam yàlla ndax Imaam Xasaali taxal na ne doomu aadama waxtu woo xamee ne ruuxam mi ngi génn ci yaramam mboolem lu mu façon pas-pas bu mu amoon dañ ko koy wan bu jengee day gis ni mu jenge te waxi suñu borom du mu doon alxuraan lépp waxi suñu borom ak jëfi suñu borom rek la duñu yee te jëfi suñu borom bi nekk ak waxam bi nekk mu ngi dellu ci tawxiid dellu ci war a xam yàlla pour mën a xam mën cee xam loo mën a xam li nga ciy firee alxuraan nag kenn na nga ko jortoo wala li nga xam ne ci téere yi boo demee ba nga xam ne léegi fa kasaf naa ante xitaa su basirukal yow ma xadidun amatoo kumpa génn nga ci àdduna sa bët yée ngi bokkiku jaa almalau laxla ñu roj ci sa aqida boobu wan la ko na nga ko doon firee alxuraan wala na nga ko doon waxee ci tawxiid yàlla du dëgg nga dal di ñaaw njort ci sa bopp te suñu borom ma nga toll jaam bu nekk fa njortam toll bu sa ruu rotee fekk nga toll ci diggante boobu mën la indil ak texee di bu sax loolu moo tax firi alquran garaaw naka noonu wax ci tawhid ci lu dem ci jëmmi yàlla wala ci meloon ci loo xamul mu garaaw loolu taxoon Sëñ Tuubaa tere ku firi alquran man daal gaañu defe naa ne mën ngeen ma jéggal li aussi day taala al karim nu waajal timis jéem a dellu ba beneen yoon rek xam naa ne waxtaan gi moom xaajul na ma ko bëggee woon nag duma ko mën ndax dafa bari trop voilà band ba nga xam ne dafa laaj lii gën a nekk ci jamono fi mu toll ci jamono yi dafay laaj nan la lislaam gisee xalaatu maanaam nan la lislaam war a yittewoo waa lislaam nan la ñu war a yittewoo ci attaquement yooyu nga xam ne nii Salman Rushdie bi ñu koy attaqué l'islam ak alquran ak yonentam jamono bi nan la jullit yi war a gisee jëf jooju. am na doole na ci sax ndax jullit yi war nañoo ànd ak imam Khomeini ci défendre boobu muy défendre l'islam wala déet. dafay baax ndax li islam la dellu. salaamaaleykum. waaw laaj bi mu toll dafa tegu ci mbir moo xam ne kii waaw. dafa toll ci am li ñuy wax actualité bi dafa ko def retentissement bu rëy bu daj alam bi yëpp moo li mu xew ci lu yàggul la ñun ñu toll ci fi mu nekk di ko waxtaane kenn ku ci nekk sa xalaat nga di ko ci génne xew-xew bi rëy bi mu rëy lépp musla bi ci nekk lépp ci ko dund ak ñi ko àndal ñu ko doon fexee ndax xam nañ ne du kenn rek toogul daj bi ay xalaatam mooy ko déedéet bu ñu ko seetlu ni demee da nga daal di xam ne samaanoo la maanaam sa amul complot boo xam ne ay nit ñoo daje sottante seen xel gis bi nga gis l'islam ci itam leen ko ci dëkk l'islam ci itam leen ko ci dëgg bi mu nekk di dëgg bi wér mu nekk ci siècle boo xam ne ak ci maanaam lépp du xeet. ba tey baax na ndax mbirum islam la dellu. salaamaaleykum. waaw laaj bi fi mu toll
dafa tegu ci mbir moo xam ne waaw dafa toll ci am li ñuy wax actualité bi daf ko jox retentissement bu rëy bu daj alam bi yëpp moo di li mu xew ci lu yàggul ñun ñu toll ci fi mu nekk di ko waxtaane kenn ku ci nekk ak sa xalaat nga di ko ci génne xew-xew bi rëy na rëy bi mu rëy lépp musiba bi ci nekk lépp ci ki ko dund ak ñi ko àndal ñi ko doon fexe ndax xam nañ ne du kenn rek toogul dal di bind ay xalaatam móol ko déedéet li ñu ko seetlu ni da nga daal di xam ne tamaalu la maanaam taamur complot boo xam ne ay nit ñoo daje sottante seen xel gis gi ñu gis l'islam tiital leen ko ci dëgg gi mu nekk di dëgg gu wér mu nekk ci siècle boo xam ne obscurantisme maanaam nëbb xel nit ñi di leen nax mënatu la am kon dëgg gu fi nekk day mujj feeñ ci ñëpp ba ñëpp xam ne day dëgg ñuy gis tubaab bi ci seen bopp di tàbbi ci l'islam ñi nga xam ne dañuy def ay recherche di gëstu di gis taarix di seet taarixu l'islam seet taarixu yeneen diine yi di seet science ni muy bindee lu diine yu bari waxoon ba ñu dem ba xam ne ay nit doon la bindoon loolu ñu gis ne alquran dafay du dëgër loo xam ne xam-xamu baatin xam-xamu zahir science mënu la dem ba dindi ci dara lu day gën a wane ak yéemoom loolu tax ci Occident muy Europe muy Amérique borom xam-xam yu mag yi ak xale yi nga xam ne dañoo toll ci adduna yóbboogul seen itte yépp ba amatuñ jot ñu am jot di gëstu ak di laajte di werante ñoom ñëpp ñuy dugg ci lislaam ba ñu bari ñu gis bari boobu tuubkat yi di bari ak dëgg gi lislaam dëggu nga xam ne ku gëstu rek gis ko tubaab yi nga xam ne dañoo amoon ak umpe ci réere penku xamuñu la fa dara ci la fay xew borom xam-xam yi tolloon ci jamono boobu ñu wax moyen âge maanaam al qurunul wusta di bind ay réer yoo xam ne daf leen di gën a réeral du tax ñu gën a umpale l'islam ñu dem nag ba loolu ñu weesu ko diggante boobu ñu weesu ko ñu dem ba ñi nga xam ne ñoom la seen maam daan bind yooyu la buñ fa àggee Ruus buñ gisee di Caetani bindoon italien boobu Washington Irving Casanova ibn Mohamed El Hassan du monde gis ñoo ñëpp lu ñu daan bind ñu gis ak ñii bind léegi ni ñu wuutee ñu gis ne kon dëgg ngi feeñ te l'islam mooy diine joo xam ne bu yàgg lu adduna yàgg day gën a feeñ te kenn du ci mën a wokk dara te day gën a convaincre nit ñi rek ñu am jaaxle nag ci ne ay pexe rek la ñu mën a def pexe yi confession yi day bari bu ko defee nit ñi tasaaroo ci ñu wàññi la war a jëm ci l'islam wàññi ko ci nit te itam xam nañ ne alxuraan moom bu ñu delloo ci kéemaan gi mu yéeme ba tax nit ñëpp nangu ne nit mënu ko ndax alxuraan ci boppam dafa dëkk nit ñi ne leen maanaam samp na ak samp mbir mu samp ne ko sent ñu bëri kenn ñu ko sent naan la mel moo di bi mu nee bu ngeen defee ne Muhammad moo wax alxuraan indi leen fukki saar yu mu roog alxuraan kenn mënu ko mu ne indi leen wenn saar kon yu mu roog alxuraan kenn mënu ko mu ne kon لئن اجتمعت الانس قل يا محمد معنا لئن اجتمعت الانس والجن على ان ياتوا بمثل هذا القران لا ياتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا nit ñëpp ak jinne yëpp buñ collaboré woon di dalalu seeni xel di bind di retouché di defaraat di rafetal ñoom nit yi adduna ñëpp nit ak jinne ñu boole seen xel boole seen xam-xam boole seen ñor boole seen tajriba maanaam seen expérience ak lépp pour indi téere boo xam ne daañ ko mën a comparer ak alxuraan bu ngeen ko defee nu nangu ne Muhammad a ko wax kenn mënu ko mu ne nag kon fa in lam tafalu te wala tafalu fattaqu naar allati waquduha an-naas wal hijaara bu ngeen ko mënul nag te wóor ne du ngeen ko mën kon ragal leen li leen alxuraan di dig boo delloo si histoire da nga gis ne alxuraan doomu aadama yëpp tekki nañ seen njënd ci ne kenn mënul lu mel ne moom mais téere benn livre histoire bu quatrième Joseph Gizer ba bokk na ci professeur yi doon bind bu ñu àggee ci alxuraan nee ñu muy am na loo xam ne ba léegi amagul tontu moo di fa lam ñu arab tolloon bi alxuraan di wàcc ak
ba alxuraan ñëw perfection bi mu àgg fu mu àgg ci rafet ak yéene seen diggante ay maraaxil yu dul jeex la ay étape bi étape ñu ne loolu nag ba léegi amaguñu explication bi kay leer na moo di alxuraan nit waxu ko ndax lépp loo xam ne doomu aadama def na ko ak lu génie ba mu am ak xare ba mu am lu mu rëy bu ko génération bi mu nekk bu ko si kenn mënul buñ ca tegee ñaati génération wala ñett nga gis ko déplacé alxuraan ba mu wàcceeg léegi junni at la ak ñeenti téeméer ak juróom-ñeent bon ba léegi kenn mësu koo mën confession yi dul jeex ci àdduna nga xam ne alal yeneen ngi seen loxo nga xam ne faral l'islam rek wala arrêté propagation moo leen gën a lu nekk buñ mënoon a def buñ xam nañ ne buñ mënoon a fexe ba indi lu ñu aw saaru alxuraan buñ mën a comparé ba ñii naan mel na ni ñii naan meluñu sax daañu dugal ci xol yi ñu bari waaye mënuñu ko kon alxuraan gannaaw moom kan mënu ci dara te mooy téere bi nga xam ne mooy indi l'islam te l'islam kenn mënu koo jam ci dara gis nañ ne jam-jam yi ñu daan jam jullit ñëpp dem nañu ba science ak technologie ak settantal ak recherche àggali leen ci ñu xam ne loolay yëpp nekkate ñàkk xamoon ñu doon ko dingat ñàkk taxoon ñu di ko dingat waaye xam nañ ne lii rek mooy yoonu jub dem nañu ba gis loolu ba umpatul kenn tubaab yi complexe de supériorité jàpp leen maanaam comme technologie ak science ñoo ci gën a avancé foofu jullit ñi ndax jullit ñi loolu moom lu shar'un tabi'i lu yàlla def lu naturel la moo di l'islam fa mu tàmbalee désert la désert àll boo xam ne amul mbay amul benn civilisation amul kii amul dara nga xam ne jaxasoo wu ñoom ñun ñi ndax turuqul muwaasalaat yi dafa maanaam moyen de communication yi jafe na nga xam ne booba essence feeñagul foofu la l'islam dale topp saxaara bi di ñëw ba bi mu àggee Espagne ak Portugal waaye jullit ñi conquérir ko dugg góol booba France góol la tuddoon ba ci xeexu Poitiers boobu Charles Martel dajale woon européens yi ñu xeex ba delloo si ko moo ci Italie lu bari foofu yëpp fi ñu jaar fépp foo xam ne fii ci li ñu tuddee tiers monde loolu la ñoo xam ne amuñu doole ci saahir amuñu alal foofu la l'islam jaar loolu moo tax jullit ñi tubaab yi xeeb leen ci wet googu ñu ne nag ñi nga xam ne nii lañ leen rawee nii lañ leen moomee woon nii lañ leen xeeba mënu dellu nekk seen i taalibe complexe ba mu jàng tubaab bi complexe de sécurité mais teewul xam ne ni l'islam doo may dëgg ñu ne nag nañuy def ba nit ñi ñu tànk seenu dugg ci l'islam ba dootuñu dugg ci l'islam loolu nag tax leen ñuy wëndeelu fu nekk ñu dugal fa seen loxo fu ne ñu seet ko xamuñu ñuy def looloo tax ñu dem ba àgg ci def muamara boo xam ne dañuy confectionné livre boo xam ne dañ naan nañ attaqué alxuraan kooku ñu di ci seenu ñi ban nañ seet réaction jullit yi ndax ëllëg si biir buñ attaqué woon l'islam ouvertement leneen ci leneen daañu réagir la jël di seet ba xam naan la ñuy def ñaareel bi nañ seetlu seen i aqliya ba xam yam mooy doon seen position ci buñ defee noonu ñetteel bi buñ ko defee dara yënguwul mën na noo yokk mu seet ba xam naka ñu koy defee ñoom seen bopp sax leer na leen ni li ñuy wax moom mënu la yàq dara ndax képp koo xam ne julli nga ngay xam ne kee xamul dara ci l'islam te ku bañ l'islam ne digg bi dong la kooku ñu yëfar yu njëkk yi daan waxee rek naan yonent Muhammad dof la ak jinne ko jàpp ak loolu rek ak yi nga xam ne tubaab bi moyen âge bi ci gannaaw bi ñu umpalee umpale l'islam umpale Arabie saoudite dañ daan wax naan ba nga épileptique la na ma yàlla baal mun nañu di ko fas yu mel noonu dong la kooku moom du taxaw du sax ci jamono du yàgg te du def dara waaye nag julli ñi war a wane seen position loolu tax na comme bi ñu defee loolu julli ñi di seen position lu ñu def lu ñu yëpp loo xam ne xam nañ ne jullit ñi kat seen diine itteel na leen te jaral na leen lu nekk jaral na leen dee jaral na leen lu nekk léegi àggagul foo xam ne nit ki day jaay ba kanam waaye nu wan leen ne ci nii ngeen defe rek yëpp nañu ne lii ngeen def rek duñ ko mën a tolérer mukk te dañuy jëf muy doon mooy li nga xam ne tontu nañ ko li nga xam ne foofu gàcceel na mboolem ñi ko daan xas ak ñi ko daan wax naan si yàlla ñëpp lañ moom gàcceel na leen dafa mel ne que moom dañuy jullit loolu ñaaw na dafa mel ne moom moom moo bëgg l'islam dafa mel ne moom dong la l'islam jaral lu nekk dafa mel ne moom dong mooy nit ki nga xam ne moom la yàlla fekk l'islam ci loxoom ne ko défendre ko ana jullit ñi ci def lu ñu taxawal sama xalaat ci loolu mooy bindikat yi nañ wane ne waa ji ku xamul dara la ku réer la ndax li muy wax yëpp bu ci science bu ci histoire bu ci xam-xam tegu ko fenn ñaareel ba mu wóor ne jullit yëpp xam nañ ne nit la ku dof koo xam ne kii li koy yoot xamu ko ndax fu mu jéego bu mu jéggi mën naa dee ñu xamal ko loolu ba mu dugg ci boppam ba mu xam ne kuy fon na nga foye keneen jëmee ko ci te bu ko jëmee ci l'islam loolu ci loolu rek laa ciy tontu comme laaj yi bari na sa guddi na asalaamaaleykum wa rahmatulah.
bi tax ñu tànn ko mooy dafa dëppoo ak jamono ak di xew waaye sax doonte génnoon na thème bi beneen na ngi nii bu niroog loolu moom it xaw na génn thème bi waaye yitteel na jamono yitteel na l'islam ndax yépp ci attaquement d'islam rek la mi ngi laaj lan mooy position d'islam ci yemale njur yi nga xam ne nii moo xew léegi ci àddina te yonent sallallahu alayhi wa sallam doon wax ni yéen jullit yi jurante leen ndax damay procuré woo ci seen jëmm yi ëllëg ñu ne nañ na yem loolu lu ciy position d'islam. asalaamaaleykum. bon bari na lool ay problème yu ñu posé problème yu jamono moo ci gën a bari ndax loolu lépp toujours li ñu waxoon rek Masiix Dajjal ak dikkam day dikk ba nu nekk ca nit ñi di ko séenoo jëmm buñ gis jëmm ja fekk noo ngi ci fekk maanaam état d'esprit la maanaam melo la ci jamono. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon ci li ñu toxalee ci moom al fekkee noonu la xadis yi Masiix Dajjal bu dikkee jëmm ju patt lay doon benn bët lay am benn bët lay amee day njool bu dikkee su borom daf koy dooleel wërsëg yëpp moom lay topp moom lay topp bu day amee wërsëg yëpp day amee àjjanaam ak safaraam ku ko topp mu dugal la ci àjjanaam ku ko mooy mu dugal la ci safaraam dana wër parti adduna yëpp ba mu des Makka Madina bu dikkee la muy woote ne ak uluhiyya lay doon maanaam divinité wane ne moom mooy yàlla bu ko defee loolu muy woote ñaari malaayika lay àndal malaayika mel ni bu waxee ne maay seen borom bi ngeen bind maa leen moom kii ne fen nga mais malaayika ne wax nga dëgg mu seet nit ñi di séenu jëmm ju mel noonu di wër pàcc suuf yi amee àjjanaam ak safaram amee kattanam man nit ñëpp mën leen a boole ci benn nëbam mokk ak leen duñ ko gis mukk duñ ko gis waaye ñun àgg nañ ca ba noppi mooy ci li nu nekk mooy lan mooy Masiix Dajjal buñ seetee melo yi nga xam ne moo dikk ci xadis boobu ak yeneen i meloom yu dikk ci yeneen i xadis ak yeneen i meloom yoo xam ne dafay ànd ak loolu daan xam ne noo ngi ci jamono Masiix Dajjal day woote ne mooy yàlla fi mu nekk na muy woote ne mooy yàlla lépp lu fi yàlla tëraloon ci lislaam jéem nañoo wëlbati loolale mais dañuy yemale ay góor ak jigéen te xam li ko lislaam waxoon dong ñu bëgg a dëngee loolu ci melal Masiix Dajjal la bokk. Masiix Dajjal day boo amee kattan boo xam ne ku ànd ak moom da nga naan bokk nga ci ñi nga xam ne ñooy privilégié maanaam ñi nga xam ne daal am nañu xéewal am nañu nooflaay amuñu ak jaaxle ci ñàkk ak tiita bi ku nekk xam na ne daanaka ñu gën a dëng ci adduna bi ñoo amee kattan bi ñoo amee lépp ñi leen topp itam la ñuy favoriser ñooñu la ñuy defal lépp waaye ki nga xam ne yàlla rek la gis wan la gannaaw Masiix Dajjal daf koy def ci safaraam moo di nit ki duñ ko favoriser ci dara lu mu ñu jafeel ko ndax buñ xam ne fase ba xam ne kii jullit dëgg la wala nitu yàlla la dañ koy tañ ci di ko xeex lu bëgg ñu jafeel ko dañuy nëbb léppam loo xam ne mën na gindi nit ñi dañ koy woyofal dañ koy làq suñ sañoon kenn du ko yëg kenn du ko gis loolu lépp ci Masiix Dajjal la ko li wax ne day wër pàcc adduna yëpp esprit boobu wër na adduna bépp arab yi seen bopp nga xam ne ay jullit lañu woon yoo xam ne daal yoo xam ne ñoo dëkk ci lislaam boo demee fa ñoom gisee tuñ ci lislaam duñ tur wi tubaab yi nax nañ leen bu yàgg koo gis mu ngi jéem a na mu mën a occidentaliser boppam def ko ci ay yére ci defin ci waxeen ba am na ñoo xam ne sax dañuy rus yor téere arab wala journal arab tey arab wala ñu jullit ñu dem ba nga xam ne wëlbati nañu lépp loo xam ne ni baaxoon na fi dugal ci sa bopp ne la ab yar ñàkk fayda la am kilifa ñàkk bopp la tardé la retard la des gannaaw dugal ci sa bopp ne la lii bette nga am boo xasee ba majeur kenn yilifatu la dugal ci sa bopp ne la ñi ngay jur ak lu dul jur ak lu mu doon nit ji xam-xam ak science dem na ba nit ki daf ko war a def tëdd biir maanaam war koy settantal di ko jaarale yoon xam na la koy lor xam la koy jëriñ di ko ca jaarale te loolu buñ seetee ne nit gën a bari ci ñi nga xam ne ànd nañ ci wàññi am njur ci layu ne ndax duñ leen mën a yar bu nu am jot yar leen amu ci kenn koo xam ne boo ko seetee ñu ci ëpp ñu nga ca yoote ya ñu nga ca bëloot ba
ñu nga ca waxtaan politique ba ñu nga feneen bu ñu amoon benn doom sax duñ ko jéem a yar benn doom rek tamit ñu ko yar kon bu ñu waxee ne mënuñoo yar bu gan yu bare duñ ko mën a yar waxuñu dëgg donc ñi ngay seet lan la ñuy daw ay dépense seen compte ci banque la ñuy bañ mu manqué dégg nga loolu jullit war koo xalaat ndax alxuraan ci boppam ba mu nee doomu aadama yi wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaq ba mu ne nahnu narzuqukum wa iyyaahum rek la ñu xam ne ñun jullit ñun nangu ne yàllaa ñu wërsëgal mooy wërsëgal ku nekk dootuñu àgg foofu kon bu dañuy xam ne jékk jëmm ji yàlla indi fii bindal na ko wërsëg te noppi na ci aw fanam waxtu waree dee rek lay dee lépp loo xam ne lii war na ko wërsëgoo yàlla bind na ko bu yàgg lu jiitu ñoom te dana ca àgg bu loolu ngeen nun ñii sax fii nu toll noonu danoo àggul ci loolu bu fekkoon ne sax état la bu ñuy dem ba àgg sax mën na nekk waaye duñ àgg buñu ca jegee buñ ko sax ñun suñu peuple dafa tuuteegum dafa tuuti fi mu nekk li ñu waroon itte woo dëgg li waroon nekk suñu itte du yooyu yëpp du ay pilule yi ñuy jox ay xale yu góor ak ay xale yu jigéen maanaam di leen boyal ñuy def lu leen neex naan du ñu ëmb du loolu li ñu teel mooy li ñu itteel mooy jéem a yaru xam ab yar na muy mel ndax réew mu yaru bu nit ñi yaru mag ñi yar seen bopp yar seen i doom bu loolu amee réew mi ci boppam jàmm fi am kon alkaati yi dootuñu sonn gendarme yi dootuñu sonn tribunal dootu sonn dégg nga kon bu ko defee nit ñi daañu am jàmm mën a dox guddi te duñu ragal ku leen dog ku leen di rey di fu doo tëgg ba guddi nit ñëw daj gi sa néeg fekk la ca rey la wala mu fab sa alal nit ci bu fekkente ne yar na doomam ku nekk yar sa doom nga xam ne doom yëpp bu ñu dajee ci tëdd bi ñoom ñu yar rek dafay daje kon kenn du yàq milieu du yàqu bu ko defee da nga dal di xam ne xel li wóor da nga am borom kër bu yaru boo xam ne la mu war a def rek lay def la mu war la def di ko def mukk da nga am doom ju yaru da nga am jàngalekat bu yaru da nga am élève bu yaru da nga am gendarme bu yaru da nga am alkaati bu yaru da nga am magistrat bu yaru da nga am ministre bu yaru da nga am chef d'état bu yaru ñëpp a yaru yar nag mooy li gën a war li njëkk a war ci ñun kay li ñu war a jooy mu yàqu-yàqu bi ñu war a jooy mooy yàqute gi nga xam ne foo jaar ci mbedd yi xale yi di la dóori bal bu oto di ñëw duñ ko faale boo yéexal ñu dóor la bal ba nga xam ne boo yaree sa doom ci sa kër bu génne daje fukki doom yoo xam ne dañoo yàqu nga xam ne dara yaru leen lu dul télévision film yu bon a leen yar dara yaru leen lu dul ay roman yu bon dara yaru leen lu dul ay touristes yoo xam ne dañuy jóge fa indil ñu seen i jàngoro dara yaru leen lu dul seen i morom yu yàqu yu mel ne moom dara yaru leen lu dul jàngalekat boo xam ne dañ koo boyaloon ba muy xaleel kenn yaru ko mu dugal ci seen bopp yeneen dugal ci seen bopp xeeb seen waajur ñu naan seen temps passé na dañoo tardé ñu ne buñ leen déglu loolu mooy suñu problème bi nga xam ne ci lañ war a taxaw ñun ñëpp waaye waruñu seen affaire planning familial amagul ko yem. Allahu akbar Allahu akbar. yii laaj moom mi ngi aju ci tel bi mooy day laaj Serigne Touba yan séefoo la jéggi ba tudd Xaadimu Rasul ak ban pikir la pikir ñenn ci murid yi be bu ñu ko tuddee ñuy daam loolu la bëggoon amuk leer. li mu njëkk a wax sax li mu mujj a wax laay njëkk a tontu moo di ban pikiir la pikiir murid yi ba suñ ko tuddee ban buñ ko sampee nam mel la takkandooram di mel bu bant ba dëngee takkandoor ba dëng bu jubee takkandoor ba jub Sëñ Tuubaa bëgg jum bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba jeex ci moom ba suukar safatul ci moom xameetul suukar ak kaari xameewul safaraat dara bëgg googu mu ko bëgg la ko yàlla fay ci taalibeem bi nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala dafa war a indi ñu jëg indi koo xam ne ci mooy liggéeyal yonent bi ci jamono yi ñu toll mu yër xol yi gis xol bi Sëñ Tuubaa mu gën cee sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tànn ko def ko muy Xaadimu Rasul ak jagle la du maqaama bu ñuy dem ba àgg sax luy sopp sa borom la mu jagleel ko jàng bu ko neex kon bëgg bu mu gën a bëgg ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xolam jeex ci ba xàmmeetul doomam ak keneen xàmmeetul dara ak dara ci étape bu mu tolloo foofu dem ba jeex ci suñu borom tabaraka wa taala
jeex ci rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam ba ne damma xayaati li xayaatillahi allahu daaxilan jinaanallahi suñu borom fab na ak sama dund xëcc ko ba jaxase ko ku dundam ma dugg ci àjjana bi nga xam ne mooy suñu borom tabaraka wa taala booba la ko suñu borom jox xoli jaam ñi texee ñit moo tax mu ne laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin ashqaahu mawla dañu wilaaya ci boppam bu bokk la xususiya wilaaya bu matee benn cër la ci jëmm ji nga xam ne mooy mboolem nubuwa nga xam ne laata jeex sa ut bu ko defee bu ko fekkee wilaaya gi nag dem ca wilaaya gu mag ga day mel ne yow mu tànk ndox sotti ci géej gi bu ko defee mu day jaxasoo di lenn bu ko defee melo yi woon ci géej gi yëpp ma nga ca melo woowa ma nga ca maanaam ndox ma nga yóbbu ci géej ga melaw yi mu xam ci melaw géej yëpp ndax di géej gi di moom nga xam ne kenn mënatu leen a teqale moo tax bépp xaqiqa bu amoon ca azal ba suñu àgg la jiitu suñu borom bindi mbindeef yëpp dafay jaxasoo maanaam mu nekkoon ci géej gi nga xam ne mooy jëmm yàlla day jaxasoo ndox mu ci sotti ko loolu tax mu ne xafidtu ma fiina an dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri loolu tax mu ne allamani ma kaana qabla al xalqi man kaana li bi kaamin wasila man daal defe naa mbir yi suñ ko toppee ñu jëm ngeen jéggal ma daal asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu gën a sëriñ bi ngeen déglu sëriñ bi ak ormaale ko kii nga xam ne mooy doon sëriñ Bara Mbacké moom sëriñ Touba yaakaar naa kooku buy wax ñëpp war a déglu ñi ñu wóor dañoo ñu ngi déglu moom ñu ngi naan teg fi di déglu ndigal waaye ñu ngi si la yu sabi di am di sëriñ bi ko wax amul fikk ne moom jox nañ ko wax ma kon nañ ko ormaal ñi nga xam ne ñooy doomu aadama dëgg bopp nag wante tey moom ñëpp ay déglu ndigal ndax ñëpp a gën tabarakallah kon nag ngeen déglu bismillah sëriñ bismillah mbokk yi asalaamaaleykum man de am naa mbégte amul cant Serigne Sam naa ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba rek kuñ tudd lu yàgg ndax waxuma la yoon wi waaye kañ nga islam te islam moom ak yoon wi kañ nga islam taram nga ko taram nga doon Serigne Touba yi kenn nga fi yàlla samp koo xam ne nii ñëpp dana gis bu soobee Serigne Touba ñëpp dana la dégg ñu nga sant bu baax di la gërëm te yéen sama baat dafa xaw a kii mënuma sori maa ngi jox sama doom ji mu àggale te xam ñaanal leen te gërëm la. yaakaar naa li ma waxoon sànq bi ñuy tàmbali gis ngeen ko ndax sëriñ Sam bi ñu ko tànnee wala defal conférence bi waxoon naa leen ni juumulee yaakaar naa ne dañu doon gis bu baax a baax xam-xamam rafet na ak taalibeem set na wax dëgg yàlla tey jii ñëpp kontaan nañu sëriñ bi nag moom wax moom lii mu wax moom boppam moo lay fay boppam yéen itam nag maa ngi sant bu baax a baax di ci encouragé di ngeen waxee rek ci lu mel nii ngeen di faral di def ndax lu am solo la ma di leen ñaanal yàlla yàggal leen fii te may leen ak tàll